Assalamualaikum, hello ladies and gents, hello dear followers and dear members. Tey ay question lañ leen indil ay laaj ak tontu questions and answers ñu dem bu njëkk bi where do you work where do you work where do you work where do you work fan ngay liggéeyee where do you work where do you work where do you work wala nga ne ko where do you work maanaam fan ngay liggéeyee boo bëggee laaj nit ki fi muy liggéey mu koy tontu I work at the station I work at the station I work at the station maanaam ci station bi lay liggéeyee I work at the station I work at the station maanaam ci station bi lay liggéeyee donc station prononciation bi du station mais station beneen where are you from foo jógee comme ngay laaj nit ki mu ñëw rek nga ne ko foo jógee nii where are you from donc comme ça ku jógee dëkk ñëwul beneen dëkk mu koy tontu nag I am from Sénégal pas Sénégal mais Sénégal I am from Sénégal laa jógee wala Sénégal laa bàyyee ko I am from Sénégal beneen how much does your watch cost waaw loolu muy tekki mooy sa montre bi ñaata lay jar wala ñaata nga ko jëndee donc toujours booy laajte loo xam ne nii dafa jëm ci prix maanaam wàllu njëg how much ngay commencer how much does your watch cost how much does your house cost maanaam sa kër ñaata la jar beneen where do you live in America maanaam foo dëkk ci Amérique maanaam ci biir Amérique fan nga ci dëkk where do you live in America pas America I live in Atlanta maanaam Atlanta la dëkk wala maa ngi dëkk Atlanta donc toujours fekkee da nga wax bëgg wax dëkk bii laa dëkk da nga naa I live nga yokk ci in doog di joxe dëkk bu nga dëkk did you miss me maanaam ndax namoon nga ma did you miss me parce que dafa passé moo tax mu bind did you miss me ndax namoon nga ma mu ne ko yes I did waaw namoon naa la yes I did what is her favorite food lan mooy maanaam wala ban lekk la gën a bëgg maanaam lan mooy lekkam bu mu gën a bëgg maanaam waaw lan mooy lekk bu mu gën a bëgg maanaam plat bu mu gën a bëgg rek ban la what is her favorite food maanaam ban plat la gën a bëgg après mu ñëw di ko toon her favorite food is rice and fish maanaam lekkam bu mu gën a bëgg mooy ceebu jën favorite maanaam mooy da nga gën a favoriser la comme français waaw her favorite food is rice and fish beneen how to call this in Arabic maanaam nu ñu wooyee lii ci arab comme ça par exemple tey ma jël téléphone bi ma wax ko ma yëkkati ko te da maa ngi ko téye wala mi ngi ma jege man joxañ ko sax fekkee jege na ma ne ko nu ñu wooyee lii ci arab how to call this in Arabic beneen mu koy tontu it is called shaye in Arabic comme ça kii da ko laajoon nu ñu waxee ataaya ci arab mu ne ko it is called shaye in Arabic maanaam shaye lañ koy wooyee ci arab donc shaye moom mooy ataaya it is called shaye in Arabic maanaam ataaya shaye lañ koy wooyee how to call those in French
waaw maanaam nu ñuy wooye yee waaw wala nu ñuy wooye yee ci anglais maanaam ci français nu ñuy wooye yee parce que buñ ne zo maanaam dafa xaw a sori dalay sori this nekk dafay nekk mu jege. What time do you go to bed? What time did you go to bed? What time did you go to bed? What time did you go to bed? waaw comme lu mu koy laaj mooy ban waxtu ngay tëdd maanaam what time did you go to bed yesterday démb ban waxtu nga tëdd wala ban waxtu nga tëdd démb. What time did you go to bed yesterday? Yesterday moom dafa passé moo tax temps bi dañ koy indi did waaw what time did you go pas what time do you go mais what time did you go muy ñëw di ko tontu I went to bed at 11 wala bu la neexee nga commencé par 30 bi nga 11:30 yesterday. I went to bed 11:30 yesterday maanaam 1h30 laa tëdd démb wala démb 1h30 laa tëdd. I went to bed 11:30 yesterday donc 23h ba tey 11 la ñu wax. Who is knocking at the door? Who is knocking at the door? Ou bien who is knocking the door? At the door. Who is knocking at the door? Kuy fëgg buntu bi? Who is knocking? Donc kaa bi kenn du ko liir yooyu la ñuy wax silent letters. Waaw who is knocking at the door? Knocking pas que knocking mais knocking at the door kan mooy fëgg buntu bi. There is nobody at the door. There is nobody at the door. There is nobody at the door. maanaam kenn nekkul ci buntu bi. kenn nekkul ci buntu bi. There is nobody at the door. There is nobody at the door. kenn nekkul ci buntu bi. What can I do to improve my English speaking skills? What can I do to improve my English speaking skills? What can I do to improve my English speaking skills? maanaam nan laa mën a def ba yokk sama xarañte ci làkkum anglais. What can I do to improve moom mooy yokk waaw bu ñu waxee skills moom mooy xarañte comme ça luy français di wax compétence. What can I do to improve my English speaking moom fii noola maanaam làkk. What can I do to improve my English speaking skills? Do you know what time is it? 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 Ndax xam nga ban waxtu moo jot? Ndax xam nga ban waxtu moo jot? Do you know what time is it? Do you know ndax xam nga what time is it maanaam ndax xam nga waxtu bu jot wala wax. waaw what made you late? What made you late? What made you late? What made you late? waaw lu tax nga tardé wala lu la tardé loo comme ça nga am apprendre boo xam dafa ñëw tardé nga ne what made you late? What made you late? Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of this lesson. di leen jaajëfal guys yi seetaan bi ak déglu bi di moo nekkoon lesson bi ñu leen indil fi moo nekkoon partie bu mujj. Okay, for those who haven't yet subscribe, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. ñu nga xam ne ni abonné guñ da bëgg a jàng anglais abonné leen ngeen xaar ñu leçon yi am solo ñu ngi ñëw. Ayo guys, see you in another class and take care of yourself. See you.